niñu yëkëti xalé noné lañu duggalé isen après tay ji ci salle d'audience mom nak ay garde pénitentiaire ñoko yëkëti dal di koy andi ci kanam juge yi li nak mu ngi am ginnaw buñu ajandé won procès bobulé amul ci atté ci adina buñu mësa gis juge dal di yonné ay gendarme wala ay élément pénitentiaire ni len dem len jëli ki ñi atté duggal len ko ci salle bi jël len sen doolé ngeen tek ko ci chaise bi tey ko ci chaise bi pour mu taxaw fekke atté bi lolu masul am fenn li fi am tay dafa ñaaw. La chambre a décidé de l'amener de force. Chambre bi dafa jël ndogal forcé ko ci sama gis gis daf may xawa gêné ben nit ñenti ponkal xeko ko li ma gëna loon moy après taxaw défendre ngir débat bi gëna am solo c'est crime que ses avocats le défendent et qu'on ait un débat judiciaire contradictoire monté bi ñu tambalé mbir ni le juge bi dadi wo ki di isen abré mu ñu fekk ci leen fofu ñu nek mom mu dadi bañ ci noné lañ ko dadi defal ab ordonnance ngir mu ñew wuy ci leen lolé tamit ci dadi koy nangu ci mu jëntel tay juge bi ne nañ ko jëlé fi mu nekk mu nang ko mu bañ ko ñi nga xamni dañ leen jël né avocat Hissène Abré ñu ngi tok ci salle bi gis ni ñi traité Hissène Abré diko jaay doolé diko bunda xatal té ñëmé wuñu tax jël parole pour wax ci nga xamni ñoñu duñ ay avocat yo xamni Hissène Abré mo leen fi indi ay avocat yi faré ci parti civil ak yenen yu koy layal di ñaawlu mbir mi nu mu démé waye ki di Reid Brody di représentant Human Rights Watch ci fi ci procès bi né li lepp nak Abré moko yobé bopam Hissène Abré il peut faire tout Hissène Abré def lu ko neex wax lu ko neex waye lenn na ko leer du mom moy dogal ndax dinañu ko atté wala dét que moi je demande que le procès man li ma bëgg li ma gënal moy am kaddu yu wuté ñu xol fu dëgg gi pété waye nak Abré mom mo duggal bopam ci situation bi lé té li mënu lu wëy mënu ñu ci dem sax ci diiru ñaari wër ci bir salle bobu lé fi audience bi doon amé yenn ci ay avocat yi ñewoon sétane ci mbir mi ci mujjantal ga ñom dañu génn biñu leen interrogé nak ñenn ci ñom diñu xamal né liñu gis ci bir salle bi dafa doy war ndax té dañu japp ni ñi di ay juge respecté wuñu ben yoon li di droit de l'accusé